sanc ñu nekk 18e siècle moom bi mu koy sanc déjà daf ne woon day wut barabu alxuraan nekkuñu 2020 de ñu ngi ay 1730 jëm ko mu sanc ko tuddee ko Médina kokki boobu bi mu ko sancee tuddee ko Médina di fa lijjanti alxuraan kàngam yu mag yi di fa ñëw muy jaxasoo ak ñoom jaxasoo ak waa Pire jaxasoo ak fépp foo xam ne boroom xam-xam am na fa li gën a doy waar mooy kokki dafa effacé woon ba sëtam moom ñëw Ndiaga Issa Dièye Ndiaga Issa Diop ñëw bi mu ñëwee presque 100 ans après di wër fi maamam nekkoon di ko wër ba ñëw ñu ne ko ci li ñu mag ngi nettali ne ko moom de doomi new ya xaw ma saali ya dongo mi daan toj di ko lekk di ko kokkee fee la woon kooku ñëw sampa dëkku alxuraan boo xam ne ba mu koy samp moom ci boppam lim ci yéene woon mooy alxuraan dundaat fa kon particularité Koki mooy ko dëkk la boo xam ne moom alxuraan a ko sos moo taxoon ñu sanc ko leneen taxoon ñu sanc ko mais beneen particularité bi mooy dëkk la boo xam ne ña ko sanc dañoo bokkoon tamit ci ay askanu njàmbaar parce que dëkk boo xam ne dañ la Lat Joor ba mu fay ñëw daanaka dugagul néegu góor dëkk boo xam ne boo demee da ngay fekk kër Baay Ma Demba fekk kër Ngura ñu ne la Lat Joor fii la njëkk defee boole ay xaritam bi ñu am fukki at ak juróom benn guy ga ma nga fa boo demee ba ca guy ga fii la njëkk a defee premier armée pour dem xeexi booba amagul 18 ans donc loolu mooy particularité Koki benn moment dafa nekk ci këru Kayoor ba pare nekk pays islam ñaar yooyu nag la boole woon ba nga xam ne tey boo jëlee sëñ Muntaxa mi nga xam ne tey moo fi toog yàlla na fi yàgg te wér boo demee moom fa la meññee moom waajuram fa la jógee waa kër sëñ Basiru yi boo demee waa kër sëñ Murtala yi fa lañ jógee donc Koki loolu mooy particularité bi mais dafay dëkk boo xam ne tamit école française dafa teel a ñëw donc da ngay teel a jàng alxuraan mais da ngay teel a ubbeeku ci xam-xamu nasaraan parce que boo demee ñun kër gi ñu dëkk tey Morée le Prom fa la nekkoon boo demee tey da nga koy fekk ba léegi station Texaco fi mu nekkoon boo demee tey dafa nekkoon ñaari gaar fa nekkoon gaar bi nga xam ne fa la passagers yi doon wàcc ak gaar bi nga xam ne fa lañ doon wàccee marchandise yi mooy keeba moom loo tax ñu naan Koki Ndiaga Issa Diop benn dëkk ñaari gaar kon dafa nekkoon une capitale économique nekk zone de transition ba pare teel a am une administration donc loolu moom mooy spécificité bi donc boo fa juddoo nag dañ liy fexe ba nga méngoo ak alxuraan waaye nag aada ak cosaan doo ko wàcc mais tamit da nga war a nekk ku ubbeeku te dañ lay teg bët waa Koki dañoo compliqué c'est-à-dire que ñoom dañuy considérer ne loo def ci àll bi bu dee lu rafet ñoo ko moom waaye bu dee lu ñaaw ñoom nga tooñ donc nag cahier de charge boobu exigence la te man de aw ma sañ-sañu toog moom te déwuma fa te comme da nga faa war di ñëw bis bu ne te dañ laa war di gis bis bu ne booy ñëwaat waroo ragal a dugg waroo dugg guddi waroo génn guddi bëccëg ngay dugg di génn bëccëg loolu nag moom mooy particularité Koki kon nag dëkk boobu bu la yàlla may nga juddoo fa da nga koy sant yàlla voilà peut-être que